Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tay di fanweeri fan ak ben janvier 2020 kooku ngeen dégg muy audio yooyu ngeen gis ci kaw yu njëkk yi mooy yim doon naxe nit ñi na di wane ne sëñ Abdourahmane di soppi baatam daf lay woo ba nga wuyu ko mu ne la man ma jox la sëñ bi daal di soppi nag baatam gis nga ko di lay wax loo wutal sarax ak nangam te ñi sëñ Abdourahmane seqal rek la koy def ndax mas naa nekk daaru neenu moom mi ngi tudd Moustapha Bieye mi ngi fekk gendarmerie daaru mu teg nañ ko loxo mi ngi gendarmerie daaru mu kon képp koo xam ne mas na laa def mel noonu rek naa sëñ bi di la woo di la laaj ak naa la defal nangam sàkkal sarax yooyu na nga xam ne moom moo ko daan def jàpp nañ ko nag dañoo bëgg nag képp ku dégg audio yi rek te ñu mos la ko rek ñëwal gendarmerie daaru mu waaw sooy bi jóg moo indi information boobu léegi nii lañ ci jot dama noo doon waxee jëlal baatu sëñ bi waxaatal ma dégg nangam mooy ñetti audio yi ci suuf am na yeneen audio nag kon loolu daal moo xew Daaru Muxti ci 31 di ajjuma bis bu sell ñu ngi fii brigade Daaru Muxti ndax dama ne ci benn conférence fii ci Mérina Syll ci Daaru Salaam moom nga tax njàng moom di ci ànd léegi leen ñu jox affaire bi audio yi jox nañ ko daan ko dugal fi ñu ko war a dugal yëpp incha allah bi ndax kii yàgg na koo def kon jàpp nañ ko nag mi ngi Daaru Muxti Moustapha Bieye la tudd doon naa laaj nag waaye mos na kër sëñ bi waaye nag mos naa ne Daaru Muxti nee na waaw audio yi ci suuf moom bi ko gars yi laa jàppee nag di ko wax waxal noo doon defee noo doon waxee jëlal baatu sëñ bi waxaatal ma dégg nangam. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàttee abonné ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.